mu ne faslun lii ab dog la fir rusuli ci yonente ya alayhimu yal na dolli nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wassalaamu ak dolli wóolu imaanukum seenu gëm bir rusuli ci yonente ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom summa bi ma topp ca la nga xam ne jaa u dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukke ca seen borom wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war fi xaqihimoo ci seen àq sidqun dëggal amaanatun ak kóolute wa tabliiguhumu ak seenu jottali wa kasibun fen xiyaanatun ak war kóolute kitmaanun ak nëbbu lu ñu ko jottali loo xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom addayyaanu fayaakon bi ay li ma ci namm istaxaalat jomb na aljamiu mbooleem yett yooyu fa kun nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yawaay mu ne lii ab dog la ci yonente yi yàlla leen yàlla dolli teraanga ak jàmm ni ngeen di gëmee yonente yi mooy dëggal leen dëggalit mboolem li ñu indi jële ko ci seen borom tabaraka wa taala bokk na it ca la ngeen war a fas ci yonente yi mooy am na ñetti melokaan yoo xam ne faawu mu nekk ci ku yàlla yónni ba ci njëkk mooy dëgg rek lay wax ñaareel ba it mooy du wor mukk kóolute gi ko yàlla wóolu bay def loo xamante ne lu xaraam la wala lu ñu sit ñetteel ba mooy la ko yàlla jottali loo buñ ko doon rayit faaw mu jottali ko su ko defee kon safaani yii day jomb ci képp ku yàlla yónni te mooy fen ab yonente du fen du def itam lu yàlla araamal wala lu mu sib ndax loolu su ko defee rek war kóolute day daal di ñëw xiyaana te xiyaana mooy safaanub amaana nëbbu dara ci li ko yàlla waxloo it naka noonu du ko def kon ab yonent lu ko yàlla waxloo faaw mu wax ko du ko nëbb mu ne nag wa jaw yi san na nga daganal maa lépp loo xam ne laa yu addi du joox maanaam du àgg rek min aradin ci arat lil ayib yi jëm ci ayib fi xaqil malaa ci xaqi mboolem yonente yi mislal marad kem tawat in lam yakun ndem nekkul munafiran di aji di foñloo nit ñi maanaam di leen dawloo misla juzamin kem ngaana wa barasin ak siti fal kullu képp minhum ci ñoom zuxtiraamin boroomuk ormal mu ne nag na nga daganal maanaam na nga jaadul lépp loo xamante ni mën naa gar doomu aadama rek xamal ni mën naa gaar ab yonent lépp loo xam ne mën naa gaar doomu aadama te loola nekkul sikk ci moom loola mën naa dal ab yonent lu mel ne xiif wala sonn mbaa noppalu wala mar wala feebar loolu lépp mën naa dal ab yonente waaye nag na fekk mu doon feebar boo xam ne du tax nit ñi di leen daw waaw waaye nag feebar buy tax ñu di leen daw maanaam bépp feebar boo xam ne day wàlle wala mu nekk feebar boo xam ne képp kum dal kenn du la jege lu mel noona sunu borom tabaaraka wa taala du leen ko teg ndax yàlla mi leen yónni du leen booleeg loo xam ne day tax nit ñi di leen daw ndax su boobaa message bi nga xam ne moom lañu war a jottali duñ ko mën a jottali waaye lu dul lool rek luy dal doomu aadama te du sikk ci moom rek du tax ñu di ko dawit loolee mën naa dal ab yonent amal bu yooxu ndaal xeeti jaay yi wa shiraaw ak jënd wan nikaahu ak takk soxna wa naxwuha ak lu mel ni ñoom min kulima ci lépp loo xam ne allahu yàlla abaaxa daganal na ko yooye fala yaziduhum du leen dolli si wal ujuuri ndare ay yool la dal karimi fa aji tedd ja al akrami ka gën a tedd ak shakuri ka di ab santkat wala santkat mu ne ab yonent nag mën naa doon kuy jaay ak a jënd nekk commerçant lu mën a nekk la mën naa doon it kuy takk soxna
ak yu ko niru ci lépp loo xam ne daal sunu borom tabaaraka wa taala daganal na ko rek loolu ab yonente mën na ko def ndax yooya ab yool rek la leen di yokk ndax wane gañ cey wane aw yoon ndax yonente bi bu ko yàlla yónnee bu takkee soxna dana wane waale naka lañ war a takkee soxna bu jaayee dana wane waale naka lañ war a jaayee bu sàmmee dana wane waale naka lañ war a sàmmee su boobaa kon loola ab yool la cay am waaye nekkul loo xamante ni ak wàññante lay daal doon ci moom mu ne nag ama dalilu ndaal tegtal ba ala sidqihimu ci seenu dëggal fa mu ajizaatun ay kéemtaan la anzala yooyu wàcce na leen aljalilu aji màgg ji makaana qawlillahi ca barabu wax yàlla jàlla màgg na ne saddaqa dëggal na abdiya sama jaam zaabi fii maa ci la nga xam ne saa jëf na ko aw nataqa wala mu tudd ko mu ne ni ñuy xamee nag ne kii wax ne yàlla moo ko yónni te dëgg-dëgg yàllaa ko yónni mooy ay kéemtaan yu yàlla di feeñal ci moom te mooy ginnaaw bam ne yàllaa ko yónni nit ñi ne ko faw nga def nangam ñu soog laa gëm yàlla kàttanal ko mu def loola nag faw day nekk loo xam ne kenn du ko mënte jamono booba ku dul moom su ko defee nag loola day yamoog rek yàlla waxaloon boppam ne sama jaam bi maa ko yónni lu mu def maa ko defloo lu mu wax it maa ko waxloo jamono ya muy wax ne yàllaa ko yónni it bay feeñal ay kéemtaan yooyu muy mojisaat yooyu na fekk muy jamono joo xamante ni ab yonente mën naa am waaye kat ginnaaw ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wéyee lu waay mën a wane di woote ak yonente du tax ñu gëm la ndax alxuraan ci boppam moo wax ne ak yonente moom ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yem yonente bi ci boppam itam waxal boppam ne ak yonente moom ci man la yem ñu ko mu ne nag wa adadu rusuli limub yonente ya jiimun ñett la summa yaa un topp fukk baadahuma yooyu nekk na ci seen ginnaaw muhmalu siinin lu ñu neene li siin mooy siin soo xamante ni maanaam siin su wow la koy kenn tombu ko daal mooy lu ñu neene li siin fayan na nga wat amma jamiul anbiya yi ndaal mboolem ñu solo wa rusuli ak yonente yi faqakadun téeméer lañu ak ñaar fukk ak ñeent minal uloofi ci ay junni yaa rajulan yawaay alayhimu yàlla na dolli nekk ci ñoom azka salaatillaahi ganjaase li terali yàlla ma asalaamihi ànd ak dolli wóolum di la tanaahin ci lu dul daytal mu ne ñi yàlla wax yu ba noppi jox leen ndigalal jottali ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett muy 313 boo boolee ñi yàlla wax yu te jox leen ndigalal jottali ak ñi yàlla wax yu te joxu leen ndigalal jottali téeméeri junni lañu ak ñaar fukki junni ak ñeent mu ne ñooñu nag yàlla na leen yàlla dolli teraanga dolli leen itam li nga xamante ni moom moo di jàmm ci loo xamante ni amul benn yamukaay